Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñoo ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar am mbégte kontaante bu baax a baax ñoo ngi fii si li nga xam ne ni moom moo nekk Espagne Grand Théâtre fekk si nga xam ne ni moom moo nekk le fer de lance de la musique sénégalaise Mia Guissé di préparer li nga xam ne ni lu exceptionnel la tournée boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko doon laaj mais fu mu toll nii am na région yi nga xam ne am nañ chance mais yeneen région ñoo ngi caas peut-être boobu incha allah dina si wax léegi waaye tamit di préparer li nga xam ne ni moo nekk album bi nga xam ne ni ñoom ko koy wàcc le 26 juin moom lañ taxaw tey salaamaaleykum l'artiste Mia Guissé. salaamaaleykum Momo. maa ngi nuyu baax maa ngi lay fay maa ngi nuyu di nuyu ñu fi taxaw ñëpp. di kontaan sa teewaay tey. mais look bi dafa nice. ah merci. dama kaa oyofal rek. look répétition. voilà yeah. alors Mia fu mu nekk lu muy next time. waaw li may préparé bëri na comme ni ngeen ko gisee ñu ngi nekk di répété pour préparer tournée Mia Éclosion phase 3 bi nga xamante ne mi ngi am si plusieurs régions. di waajal aussi sorti album bi nga xamante ne mi ngi nar a am le 26 juin incha allah. alors si loolu lañ ne. choix bi si na la demee da fekk nga jël yenn régions yi parce que gis naa régions yu bëri ñoo noonu pourquoi Mia ñëwul Thiès pourquoi Mia ñëwul Matam si régions yi choix bi na la demee. choix bi c'était sur les réseaux sociaux dañoo def ay posts Instagram comme d'habitude Facebook ñu wax ñi nga xamante ne ñoo bëgg ñu ñëw seen dëkk si tournée bi alors ñi nga xamante ne ñoo gën a genre Louga Saint-Louis Kaolack ñoo gënoon a feeñ ci commentaires yi si loolu la ñu basé wu pour dem si ñoom vraiment bëggal leen. bu koy njëkkee fi nga xam ne moo nekk Tamba. Tambacounda waaw fi ma juddoo foofu moom franchement chaque lendemain tabaski dama fay jouer et puis donc pour man loolu wareef la lu ma war a def la. alors fu mu toll nii nag. fu mu toll nii mën nañu wax ni. yaa nekk si kaw si musique sénégalaise yi. ah non non. nekkul kaw man damay tarbiyu ba tey defaguma dara. non mais yàlla woon na c'est impossible. ah oui non damay tarbiyu xale laa defaguma dara. mais da nga def duo boo xam ne. duo bu exceptionnel Sénégal yi Guinée sous région bi ñëpp a ngi koy wax dem nañ sax beneen Mia fu mu toll nii maytu leeg loxo fi ñu artiste Sénégal yi mais ñu nekk sous région bi yëpp fu mu tee na nga gisee duo bu nu mu demee yaa ki nga xam ne moo nekk Fatou. duo bu ma neex trop parce que mu ngi jaaree si loxoy Akathie suñu producteur donc mu boole ñu ñaar mu nekk jigéen bu baax ku baax a baax vraiment et puis on a beaucoup de choses en commun et puis ñu def featuring boo xamante ne c'était facile quoi c'est venu comme ça ñu jëlee ko suñu xol jox ko Sénégalais yi ak waa Afrique ñëpp vraiment jëlee ko seen xol parce que nu ñu leen joxee affaire bi moo tax. alors ñu gis Mia bokk si li nga xam ne moom moo nekk single d'or yi si li nga xam ne ni Wally Ballago Seck Mia Guissé Amadeus mu daal di tudd confusion. mais Mia gis ñu bëri naa Sénégalais Mia posté wu ko Mia waxu si. est-ce que Mia peut-être objectif am dafa dépassé li ni mel wala la. non même pas dama si kontaan bu baax a baax c'est pas que posté ma ko mais dafa fekkoon maa ngi nekk si yeneen affaire je pense que ma nekkoon est-ce que xaw ma sax maa ngi woon fii donc du coup loolu moo tax peut-être posté ma ko mais déggante naa ak grand Wally waxtaan nañ si xam nga encouragé nañu donc loolu du dara posté ou pas li ñu liggéey la ñu ñu reconnaître ko donc sant yàlla bu baax a baax. parlons de Wally Ballago Seck Mia Guissé ak Wally Seck dañu am benn complicité bu extraordinaire. à chaque fois Sénégal yi sax dem na naan ñoom ñaar seen diggante dafa ëpp ñoom. donc loolu du dara posté ou pas li ñu liggéey la ñu ñu reconnaître ko donc sant yàlla bu baax a baax. parlons de Wally Ballago Seck Mia Guissé ak Wally Seck dañu am benn complicité bu extraordinaire. à chaque fois Sénégal yi sax dem na naan ñoom ñaar seen diggante dafa ëpp ñoom ñaar dañuy génn ak nan ngay tontu si génn kii yooyu noonu. bu ma leen bàyyi ñu wax rek daa leen bàyyi si biir. no comment. léegi dootuma si waxati wax naa ba ñu bëgg a dee wax naa ba sonn dégguñu kay dara wax bàyyi leen rek waa. nan Mia dafa mel ni maanaam blanche plume. maanaam lu mu def mu fës lu mu def Sénégal yi wax ba fu mu toll nii gis nañ ko li nga xam ne moo nekk Jamra. Mia Guissé ñëw Sénégal yi yëpp ñu bëri di ko support Mia nan la dundee maanaam période boobu la. waaw période bu metti bokk na si période yoo xamante ne moo gën a bëgguma si wax parce que xam nga période bu metti la woon donc mais jàll nañ si alhamdulilah et voilà tout s'est bien passé macha allah. mu mel ni Mia dafa affaire da ko métti ba maanaam nangu si wax wala la parce que jour boobu ñuy gis ñu bëri toog benn copain damay tooñ ne Mia c'était la première fois ma gis sa mu génn sans mu sourire Mia ñàngal sol ay veeram sans maquillage ça veut dire que amoon na vraiment lu ko métti. waaw nit la parce que musuma xalaat sama àdduna que dinaa mës a dem si yoon
c'était la première fois ma dem ñu may interroger si loo xamante ne vraiment man damay def rek lu dul liggéey bëggal sama ay fans ñu kontaan donc suñ si gisee leneen loo xamante ne dañ ko bëgg a tilimal daf may metti donc voilà. mais da nga waxoon ne Mia du ragal. waaw du ma ragal mais nit laa. nit ku nekk gor nga. te gor am na loo xamante ne bu ñu ko tegee sa der bi wala nga koy dund dalay pas metti mais di nga am na looy jomb quoi man dafa am lu ma jomb moo tax loolu xaw ma touché tuuti mais mosuma nekk ragal. am na ñoo xam ne peut-être mën nañu wax ne mënuñu ko comprendre wuñ Mia dëgg ça veut dire que Mia dafa bëgg maanaam yóbbu musique sénégalaise au niveau international. te boo ko bëggee yóbbu dafa am lu muy laaj. mais y a des gens yi nga xam ne ni wala Sénégalais yu bëri duñ ay comme Ousmane des fois da koy wax. duñ ay fans wala duñ ay mélomane mais ay fans lañ. est-ce que dañ comprendre Mia wala la exactement. man sincèrement damay déglu ñëpp critique yëpp maa ngi koy dégg yu positif comme yu négatif am na yoo xamante ne def naa ci amélioration am na yoo xamante ne dinaa ko gën a yokk am na yoo xamante ne dinaa ko wàññi donc man sama ay fans laay am ñooy tax ma toog fii ñoo tax vraiment ma nekk li ma nekk donc tey bu ñu gisee ni am na loo xamante ne war nañ ko améliorer mën nañ def tuuti effort pour améliorer ko waaw mais teewul liggéey bi lu mu laaj dinañ ko def waaw dinañ ko def mais dinañ leen bàyyi xel aussi bu baax a baax merci. Ça fait 6 mois de cela. Featuring ak Wally Ballago Seck mu def 36 millions de vues. Tout récemment yaa ngi ne yéen bi aussi mu ngi ci 10 millions su ma juumul. Jamono ji bokk nga si ñu ëpp audience ci woykati jigéen ñi ci Sénégal. Góor ñi sax yaa ngi ëpp audience. lan mooy sa secret ba tax ngay kàttu lu ci tool yi. liggéey kese man defuma dara lu dul liggéey H24 du ma nelaw 3 heures de temps par jour laay nelaw. donc li ñuy wax job day fay tey loo liggéey def si effort def ci li si war yëpp mën na fayee ko te xam naa ne sax fayee ko guma sax nag damay tàmbalee defaguma dara comme li ma wax rek damay tarbiyu maa ngi si yoon bi xëy na yeneen affaire dina gën a ñëwaat mu gën a yaatu en tant que woykat doon ku siiw ci woon yaay koo xam ne mu ngi si yoonam ba tey mosuñu laa dégg ci lu ñaaw mais yenn saa yi à chaque fois même question bi day ñëw Mia Wally dañuy génn dañuy def laa soo toogee yow sa bopp lan la lay def loolu du ma def dara parce que xam naa lu ñuy wax amul Wally sama grand frère la sama mag la donc du ma metti bu ñuy wax yenn wax yi franchement dama déggoo ma ne kii bi ma koy posé sànq ma ne ko dootuma si tontu parce que dama sonn léegi dama leen bàyyi ñu wax lu ñu xalaat rek mais vraiment Wally Seck moom c'est mon grand frère. mais suñu conseil polémique am na parce que ñu bëri dañuy Soxna Aïdara fekkewul affaire bi dafa dem bi nga ñëwee loolu c'est vrai. man gisante wu ma ak Soxna Aïdara gisuma ko mais soxna jàmm laa si soxna sama soxna. yéen France Sénégal nag lii métti ngeen de waaw. parce que cette année ci Kaolack ngay dem. waaw Tamba chaque année da nga koy dem ndax foofu sa dëkk la. nga dem fi nga xam ne mooy aussi Ndar. pourquoi le choix de Kaolack ak Ndar parce que Kaolack ko wax ne dëkk culture la dëkk bu yaatu la. lan moo tax sa surtout Kaolack. parce que en fait depuis ma commencé sama carrière sama commentaire yu bëri dañuy wax Mia doo ñëw Kaolack lu la waa Kaolack def. xam nga donc tey mbégte la ma dem vraiment bégal leen parce que depuis presque 2 ans bi ma commencé sama carrière solo ba tey demuma fa donc lu yoon la ma dem foofu quoi. façon musique Mia di def li nga xam ne moom mooy nekk afrobeat Sénégal yi jàpp nañu moom moo gën a mën a développer li nga xam ne moo dem au niveau international Mia si est-ce que moo ngi si bàyyi xel bu baax a baax si war a rawatina ay featuring yi nga xam ne ni au niveau international peut-être ay nigériens peut-être ay guinéens peut-être ay sud-africains. ouais man moom franchement je suis open. je vais pas me limiter au Sénégal sama bët teg naa ko fu sori donc tey du ma tëju Sénégal kese def musique je fais de la musique urbaine. en gros. alors lan la mën a xaar si li nga xam ne moo nekk album bi nar a génn le 26 juin yan lan la si mën a fekk lan mooy kii. ay xam naa ni daal album bii génn. dina yéeme de. dina yéeme trop éclosion. Voilà. ça parle d'éclosion. vie de Mia. ça parle de Mia si ban aspect. ça parle de Mia dafa nekkoon ci benn nen fett nen bi tëb di naaw di dem. éclosion. waaw maa ngi na. oui. à travers les Guinéens qui s'appellent ici Jama TV. qui viennent ici. oui. parce qu'on t'a vu avec les Guinéens tu es en train de faire quelque chose de super. en tant qu'une fille sénégalaise guinéenne parce que tu es belle. ouais. Ils ont né de Kobandou. oui. mi weltima no feewi je suis très honorée d'avoir auprès de moi la communauté guinéenne parce que je suis Halpulaar et la majeure partie de la population guinéenne est Peul
Et donc, c'est un honneur pour moi vraiment de faire une collaboration et que les Guinéens m'ont accepté avec plaisir. Et... Justement, encore, tu as vu encore ici l'autre fois encore Saïfoun Baldé, Oui. qui était ici avec encore Fitrine, avec une autre sous-guinéenne. Oui. Tu veux aller où avec les artistes guinéens? Parce qu'il y a certains artistes guinéens qui J'ai sont pas au encore, Sénégal. j'ai pas encore commencé. Je sais pas Non. Il y a certains artistes guinéens qui sont là, qui font demander. Ouais, je vais pas me limiter. Dès que je file une collaboration, je le ferai. Ok, là, Yes. on n'a rien à dire. Merci, merci. Ok, Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Mouya. Merci. Bonne chance. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.